hamga depuis quelques mois deug la mais da nga yak sama der finalement ci ay radio ci lo xamul dara ma bayyi la nak bamu jot ndax yow bimay wax ci affaireu gerte gi farba ngom mi wax dañ ko jox gerte mu jaay ko Mustapha Niass Cheikh Seck ay meru jabaram ka jox nañ ko 40 tonnes matar job bu gatte bobu nga xamne mom lay andal ay centaine de tonnes mu jaay ko may sa sele ñay jox nañ ko 70 tonnes jox sele ma nek fele 10 tonnes yow joxuñu la wax na la ko nga tok dima saga di wax lu la neex mak tok ba legi nak may ñap sa nday te do ci man dara damay Dakar sa nday demal ci procureur sa datam nday